ok suñu mbàcc jërëjëf waaw man de masala mi dama ci pare woon ba ci taaliqee ci li al ustaas Touré waxoon ba tey daal ba ci xaw a taxawli ndaxte ba tey daa mel ni nit ñi ci jëmm ji dañuy waxuñ ci mbiri xam-xam fi ne nii waxatuñ ci xam-xam ndax bu dee ci xam-xam rek moom li ma leen wax noonu rek ay borom xam-xam ak wax su ma neexee taqalid leen waaye ma dab dabaatal mbokk moomu tur wi laa jàppul bu baax kan na Gandigaal am na ci tur wi daal sama juumut waaw suñ si yàggee Gandigaal la yaakaar naa sama juumut nga daba dabaatal ko ni ko moom daa mel ni mi ngi wax sax ci wax ji waaye xàmmeewut lan mooy xadis ak alquran daa mel ni ndax maa ngi ko dégg ma naan sababu nuzulil xadis loolu kenn du ko wax ku alliwam bënn du wax loolu mukk sababu nuzulil xadis kenn du ko wax sababu wuruudil xadis la ñuy wax ñaari xam-xam yi sax bokkuñ fi ñu leen di jànge asbaabu nuzul ni nga koy jànge ci ulumul quran comme lu mel ni téereb asbaabu nuzul lil imaam al wahidi wala asbaabu nuzul lil imaam as-suyuti rahimahullah loolu ñu ngi koy jànge ci ulumul quran misaal mooy ñu wax ni sababu nuzuli ayatil ifki mooy Abdullah ibn Ubay ñoom niñ tuumaaloon sayyidatuna Aïcha ci wax ju ñaaw yi ñu ko tuumaaloon aaya bi daal di wàcc kon buñ ne maa sababu nuzuli haadihi al-aaya nga wax loolu kooku ñu ngi koy jàng ci ulumul Qur'an waaye bu fekkee sababu nuzuli bu fekkee sababul wurud wala sababu wurudil xadis mooy sabab bi tax xadis bi rot kooku ñu ngi koy jàng ci ulumul xadis ñu ngi koy jàng ci ulumul xadis ñu ni kat xadis bi de li tax mu xew li tax mu rot yonente bi rotal ko mooy nangam ak nangam moo xewoon yonente bi daal di wax nangam ca loola xewoon ñu ni kon sababu wurudil xadis mooy nangam ak nangam comme ñu ni sababu wurudil xadis yi al waladu lil firaash mooy tanaazux bi amoon diggante ñaari nit ñooñee yonente bi alayhi salaam nett li ci ab xadis ñuy xadis bi kat sababu wurudihi mooy nangam bi xewoon kon ñaari xam-xam yi sax bokkuñ fi leen di jànge xam-xamu asbaabu nuzul ak xam-xamu asbaab al wurud wala wurudul xadis buñ ne asbaabu nuzul moom wala sababu nuzul ñëpp ñi nga xam te ne xàmmee nañ ràññee nañ xam-xam ñëpp seen xel ci li mu dem ci alquran lay dem buñ ne asbaabul wurud wala ñu ne sababu wurudul xadis ñëpp seen xel ci xadis lay dem moom daa mel ni mi ngi radd ak a wax waaye daa mel ni xàmmeewut ñaar yooyu ko xàmmeewut ñaar yooyu day mel ni ferego ci xam-xam moo tax kon jot li ko lool ni ko ab bindu bu bees la boo xam te nii nga dem jàngiwaat ko wallahu waliyu tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullah